alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nasir alhadi ila siratillahi almustaqim wa radiyallahu an jamihi ashaabihi wa xulafaihi wa man ittabi'ahum bi hudahum ila yawmi ddin. alhamdulillahi alladi ja'ala shahra ramadana sayyidu shuhur wa faddalahu ala sha'iri shuhuri ka fadli sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ala sa'iri al anbiya'i wal mursalin. bokki jullit yi ñu ngi leen di sant bu baax di gërëm ñi nga xam ne ñi ngi topp sunu jataay fu ñu mën a toll ci Leuz TV, di sant ñëpp di gërëm ñëpp di bége ñëpp di ñaanal borom kër gi fi mu bëgg a yeggale kër gi moo ko xam, yàlla na ko ca yàlla jàppale. mbokk yi, mu mel ni ñi ngi ci weeru koor te mu sàmmonteeg ay ngëneel yu bari yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ci xiirtal xeetam lool. weeru koor nag mel ni dafa def passage bi mu def mi ngi ko def ak rajab ak shaaban. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni rajab shahrullahi wa shaabaanu shahri wa ramadaanu shahru ummati. mu ne fadlu rajab fi saairi suhur ka fadli fi saairi l umam wa fadlu shaaban fi saairi suhur ka fadli fi saairi l anbiya wa fadlu ramadana fi saairi suhur ka fadli fi jamii l xalq. yonentu sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni ngëneelu rajab mi ngi mel nii ni ma gënee yeneen xeet yi jiitu woon. mu ne ngëneelu shaabaan mi ngi gëne yeneen weer yi comme ngëneelu ni ma gëne yeneen yonent yi. waaye ngëneelu weeru koor wi nga xam ne mooy weeru sama xeet mi ngi gëne yeneen weer yi comme ni ma gëne ci li yàlla bind lépp. kon weeru koor foor na. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñu xiirtal ci ñu woor ko, parce que weeru koor mooy weer woo xam ni ku sàmmonteeg lañu la ca sant lépp war ngaa mën a yaakaar payu yàlla. moo tax ñu wax ne tuubaa li man saama xaqa siyaam wa hani an li man qaama xaqa alqiyaam wa iyaakum an taxbitu siyaamakum bil xiibati wa namimati wa xawla duur man lam yadaa qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taxmuhu wa sharaabuhu. kon mbokk yi, dañuy wax ne texe ñeel na ki nga xam ne fexe na ba liñ ko sant ci koor gi mu def ko, taxaw ca taxawaay ba ca war, sàmmoonteeg nawaafil yi góorgóorlu ba bu la ci julli rëcc. loo mën a nekk ba julli jot na nga ko bàyyi dem julli. te ñuy wattandiku nag ci sippi suñuy jëf. nit ki nan lay sippee ay jëfam mooy woor ba bëccëg toog ci sa deru mbokk di xotti di lekk baaxul. woor ba ngoon fekk sa ñaari nawle gor di jullit yu ànd ngay dox di wax ba mu tas baaxul. woor ba ngoon nekk ci ay waxi caaxaan di ko wax baaxul. foofu nag danañu fa def passage. mooy ñi nga xam ne dañuy jël seen diine di ko caricaturer, parce que léegoo léeg nit dana def dara te du xam sax li muy def lan la. waaye xam nga woor ba ngoon au lieu ñu tegal la loo mën a seetaan, mais dañu lay tegal waajoo xam ne nii maanaam kooram gépp caaxaan la ko def. di la wan ne dara nekku ci parce que nit ku nekk nii la war a dunde. déedéet, du noonu. dañu desee dégg li ñu yàlla jox, ndax yëf yi maalumaatu ulumu diini la waroon a doon, waaye warul woon doon maalumaatu li'ba. mooy ay programme mu fo waru ko woon doon. moo tax yàlla wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni koo xam ne mënuloo éviter wax ju bon, mënuloo ci éviter def caaxaan, nee na xiif bi nga xiif ak mar wi yàlla soxlawu ko. ndax bari na koo xam ne
woor na bëccëg bi taxaw bëccëg bi def ci ay nawaafil def ci lépp waaye def na benn jëf bu sippi lam jëfoon lépp. yàlla nañ ci yàlla musal. kon liñ ciy wax rek mooy nan ci wattandiku càggante, ndax càggante weesuwul buur bu toll ni yàlla jox la fanweeri fan yoo xam ne daf la ci tàllal loxo ne la tuubal ma jéggal la, daf la ci tàllal loxo ne la tuubal ma yërëm la, daf la ci tàllal loxo ne la tuubal ma goreel la ca safara, nga am ci fanweeri fan nga sàggan ba mu rëcc la ci ay waxi kese. mbokk yi nañu ko wattandiku, baaxul. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni law taalamu ummati ma fi ramadana la tamannat an yakuna ash-shahru as-sanata kulluhu. yonentu sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni bu sama xeet wi xamoon li leen yàlla dencal ci weeru koor mu ne danañu ngéejoo weer wi doonoon at ngir ñu mën a màng yiw wi nga xam ne moo ci nekk. kon mbokk yi weeru koor foor na. li ñu ci gën a soxla nag bokk na ca muy jikko ju rafet, xusnul xuluqi. parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki dina taxaw taxawaay bu baax ci jikko ju rafet ba am darajay ku woor. darajay ku woor moom ngay am ci jikko ju rafet. kon junjoon nañ leen ko ca suñu njëlbeenu jataay ya, mooy fexe ba di ci wax dëgg, fexe ba buñ ci wax ay caaxaan, fexe ba ci wattandiku ci ay fen. ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ci xadis ne iyaakum wal kaziba fa inna al kaziba yahdi ila al fujur wal fujuru yahdi ila an naar wa ma yazaalu rajulu yukadibu wa yataxarra al kaziba xata yaktubahu inda allahi kaadiban. yàlla nañ ci yàlla musal. yonentu sallallahu alayhi wa sallam daf ni na ngeen wattandi ko fen, ndax fen moo leen di ñot di jëme leen ci caaxaan wala ci kàccoor. te buntu kàccoor bu xasee ba ubbeeku buntu safara ubbeeku na. yonent bi ne nit du dañ di fen ba ñu bind turam ca xadara ba ne kii fenkat la. yàlla nañ ci yàlla musal. mu delloo waxaat ne aleykum bi sidq fa inna sidqa yahdi ila al birri wal birru yahdi ila al janna wa ma yazaalu rajulu yusaddiqu wa yataxarra bi sidq xatta yaktubahu inda allahi saadiqan. yàlla nañu ko yàlla defal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen ngoy ci wax dëgg, ndax su ngeen ngoyee ci wax dëgg de dana leen xëcc jëme leen ci lu baax, te lu baax mooy ñod di nit ki bu dugal ko aljanna. yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn ci yéen ko dappati koo wax dëgg lu dul ba dana dem ñu bind ko ca diiwaan ba ni kii de waxkatu dëgg la ca xadara ba, te su boobaa texe nga. ndax garaatu nubuwa boo ko seetee ba seetaat ko garaatu siddiq moo ci topp. kon mbokk yi wax dëgg baax na ci weeru koor, ndax yàlla waxoon na ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum amalakum wa yaxfir lakum zunubakum. yàlla wax na ne yéen ñi gëm yàlla na ngeen dappati koo wax wax ju jub, su ngeen ko defee yàlla dina leen jéggal seeni bàkkaar, yëwanal seeni mbir. kon mbokk yi lim ci mën a déggee rek mooy rafet jikko yépp mi ngi ci wax dëgg, waaye ñaaw jikko yépp mi ngi ci fen. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne salaasatun laa yanzuruhum allahu yowma alqiyaama wala yukallimuhum. mu mel ni dañ ne ko ñan la ya rasulallahi, mu ne almaliku alkadab wa sayqu zani wa ailun mustakbir. mooy buur boo xam ne lu mu wax du dëgg, day fen rek, ak kilifa guy mooy, ak kan ku ñàkk ba noppi di funkali ko foo toll di rëy. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett ñooñu kenn du ci gis yàlla yowmal qiyaam. kon mbokk yi loolu moo doon seen juróomeelu tomb ci seen émission ad diinu wan nasiha ci Leuz TV. di gërëm bu baax sama rakk yi baax yi nga xam ne ñoo nekk ci xarala gi, yal na yàlla defal leen jàmm. di sant bu baax ñi nga xam ne ñi ngi topp suñu jataay fu nu mën a toll. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. seen juróomeelu guddi ci naafila yi wax nañ ni ku ci julli ñeenti rakk bu nekk nga julli ca jàng ca fatihatul kitab,
jàng alam nashrah ñetti yoon jàng qul huwallahu ahad ñetti yoon yàlla dana ko bindal ci tuyaaba yool boo xam ne mel na ni ko aj màkk junni yoon umra junni yoon. yàlla dana ko ubbil bunti xéewal yépp dana ko tëjal mboolem bunti ñàkk yi. yàlla dana ko bindal aaya bu nekk malaaka boo xam ne dana ko ca bindal tuyaaba ju yiw ju bari. yàlla dana ko ca raafalit ay ñaawteefam yëkkatil ko ay darajaam ci at mi yépp nag la ko yàlla di defal. bu faatoo yàlla dana ko boole ci shuhadaa yi. yàlla dana ko defal ni ko jéggal nañ la ci say bàkkaar. beneen bi ci desit mooy wax nañu ne malakul mawti buy jël ruuxam dana ko jël ak xet gu sedd gu teey gu neex moom la koy jële yàlla dana ko ubbilit bàmmeelam mu yaatu lool defal ko fa ay xéewal yoo xam ne day mel ni ku nekk ca riyaadul janna. kon yàlla nañu ko yàlla defal. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.